lu may doyee kaani léegi Rox nga baal ma de yow moom sama xarit nga sama doomu ndey nga bëgguma sax lu ñuy waxtaane kenn du ko xam mais lii lu baax la du lu bon Mamy Cobra woona Rox téléphone ne ko pour mu dimbali ko jàppale ko ci Adamo parce que li mu nar a def rafetul Rox woona ma téléphone Rox xam nga kenn du ko fenal léegi la Rox waxtaan naa ak man téléphone ba ma naroon na sax kii mu dugal Mamy Cobra Mamy dugg ci ligne bi xam man du ma enregistré Rox ndax sama xarit la séq na lu ne Mamy dugg na ci biir ligne bi wax ak Rox après Rox daan ne ma dinañ gérer ma ne ko noo kii aw ma lu may gérer ak moom mais Rox xam nga sama xarit la moom du ma werenteeg moom Rox wàcc Mamy Cobra message Rox ne ko man di wax dëgg yàlla màggal gee ma jàpp benn 100 000 francs kese laa fi yor teema la ko yónnee bañ koo jaarale ci Adamo jaarale ko ci yow pour nga jox ko ndax man dama naroon bu Adamo live fee ba pare ma dem ci Kaliphone fay ko 100 000 yi live foofu toog fa maanaam moom bu live bi jeexee dafa bëggoon a dem ci Kaliphone dem jox ko 100 000 live fa Rox du ma bàyyi ma fen Rox man du ma ko fenal léegi la léegi même Rox mi mu doon wax da koy yónnee 100 000 sax da ko fen léegi nag Rox après sax moom dafa mujj ma woone ma aada lii tee ma cee raxasu ba set man dama ko yéenam rek ndax Mamy Cobra ma ne ko raxasu ci nga génn ci lii géemu koobala ak bandi yi unku yëg génn yi maanaam gém bi géemu bandi la maanaam guerre bii nii ko oyof bopp dëgg mën nga cee tëdd 5 ans de prison laajul géemu nësal géemu bandi la léegi Mamy Cobra woona Rox woona ma téléphone wax dëgg yàlla dugal na Mamy Cobra tamit ci ligne bi Mamy Cobra naan yow sa xarit laa woon nangam li nga def nii waroo koo def ndax lu ñaaw la même bu ma la diggee 200 000 tux ma ne ko 200 000 tuxul de da nga yëg ci live bi ne ma man ku dee maa la rey ak ne ma saytaane laa Rox wax na ba sonn nag wax dëgg yàlla mu ne Rox bu ma wàccee daa di wàcc daa ne Rox yor naa benn 100 000 yor naa 100 000 francs fii damaa jóge ci màggal mën naa la ko yónnee nga yónnee ko Adamo mu bañ a jaar ci man parce que bu jaaree ci moom directement mën na maa ko envoyé na ko jaarale ci yow ba bindanteeg Rox waaw léegi mu ne woon 100 000 yi da ko bëggoon a jël jox ko Kaliphone Sall maanaam moom xam nga lan mooy objectif am bu nu laay fee ba pare mu dem ci Kaliphone Sall dem victimiser wu foofu fay ko 100 000 yi demal fay Kaliphone 100 000 fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi 100 000 francs lu ñu koy doyee lu ñuy doyee 100 000 francs ñun léegi nag balaa maa commencé di teg vocal yi dama bëgg a jéggalu ki nga xam ne moom mooy Adji Mass parce que Adji Mass wax naa la fi lu ne Mamy Cobra mii la de moo may cuq rek naan ma demal wax ak Adji Mass wax ko lii wax ko laa woo naa la fi enregistré la yónnee ko Mamy Cobra moo ma ko sant woo naa la fi appel enregistré la di la sëfal Mamy Cobra ma ko sant ma ñëw yónnee ko audio yi maa ngi lay jéggalu de ndax Mamy Cobra mii jëru ko yaa ngi dégg Mamy Cobra ma ko sant léegi nag woo na ma téléphone nee naa ko Adji Mass takku na ba dëgër wax naa ko lu leer de waaw kay lii laa bëgg envoyé leen cadeau yi sax bala ñoo commencé balaa audio yee ñëw mu xam ne ñun 100 000 francs tiitaluñu pistolet yooyu di ñëw ne continue di ñëw gaaw su ko defee sama yaram mën a tàng ma mën a teg enregistrement appel bi sax ndax maa ngi appel bi mais Rox du ma ko teg ndax Rox moom sama jigéen ju baax la xoolal na pistolet yi ñëw waaw nii laa ko bëggee na cadeau yi ñëw su ko defee sama yaram mën a tàng mu gaaw tuuti 100 000 francs fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi waati Mame Ndiaye danoo riche
waaye lii fan la am yow non Mamy Cobra nag tey la tey yaram yi day tàng wuy ma envoyé leen cadeau yi mu ñëw nag yéen xam nga leen moo leen a yàq ti mu Maam Njaay ñi ci am déggal sax ñi ci am valeur danoo bëriwul léegi nag ba mu ma woowi waxuma la kër de ay cadeau laa wax waxuma ay kër ay cadeau yu am maanaa laa wax yu am solo waxuma ay kër nee naa ko Adji Mass takku na ba dëgër mu ne ma Adji Mass moo la gën a xam kër gu bari xaj waaw Adji Mass moom xamul ne danga koy jay di ko ràkk di rek mais yow bëggoo kenn ku dul man ma ne ko Mamy bëgguma la Mamy nu mu ñàkkee jom aka ñàkk jom mi ngi nii léegi la di man nee naa leen duma fen man bu demee ci laay fu Kaliphone lu mu fay wax waaw yow sama xarit nga Rokhaya Fall yow sama xarit nga yow moom damay expliquer rek ndax yow lu baax nga ci jublu barki Serigne Babacar Sy jubluwoo ci lu bon Mamy Cobra moo mën a fen billahi wallahi wa taala yow lu baax rek ci ngay dox dafa jaaxle wala téléphone nga woo ma pour ñaanal ko yow ci lu baax rek ngay dox billahi ndeysaan Rox nee na ma ay waaye Adama mu ma def nii ma ne ko déedéet yow sama jigéen nga yow sama xarit nga ci lu baax ngay dox maa ngi lay jéggalu sax ndax loolu waruma koo wax moo tax Rox sax fi mu toll nii Mamy Cobra sax damay jaxaseeg Rox ndax bu woowee Rox woo ma nettali ko ak li mu ko wax Rox mën na koo jëlee neneen te Rox suma jigéen la mooy wër di woote de Mamy la lépp Mamy la mais Rox lu baax la ci jublu lu baax rek lay def Mamy ko woo comprendre nga mu jubli ci lu baax léegi maf yaa ngi may woo de maf envoyé lion yi fii 40 lions laa bëgg nga bàyyi woote yi 40 lions laa bëgg léegi nga bàyyi woote yi kii di ma woo numéro bi ban la Bamba na nga def yaa ngi si jàmm léegi léegi bu ma jéggaloo Adji Mass ba pare dafa am ñoo xamante si nii danoo bokk ci timu Mamy Cobra doon ma bind naan ma vocal yi waaw war na lekk yu bees war na nekk yu màggat dama ne la vocal yi Mamy Cobra ba muy xulloog maam la mais est-ce que Mamy Cobra ba muy xulloog maam war na kenn di ko vocal di wax lu ñaaw ci Mamy Cobra amul ñëwul ci man vocal ma ñëwul ci soko vocal ko moo tax maam audiom kenn du ko génnee lu wax ji ñaaw vocal kenn di jëw kenn moo ko fi def moo ko fi def di ñi may woo bari na tey leen appel yi 60 000 personnes waaw Tima Sène yow ni ngay def boo ko dee def nii maanaam man cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day gën a tàng li ngeen xamul mooy cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day gën a tàng ndax damaa waxoon damay pose ay audio yi Adji Mass teg yu maam kese parce que Mamy Cobra après Adji Mass da koy laay fal mais nag sama yaram bu tàngee mën naa dóor yëpp Adji Mass Pendo Guissé xam nga épisode yi dafa bëri waaw cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day tàng waaw kay nii laa ko bëggee nag waaw léegi Mamy Cobra yow sama xarit nga sama waay nga mais dangaa daanu Mamy dangaa war a bàyyi sa foo gi nga nekk ak Mamy loo wax nit doo ko def loolu baaxul buñ la waxee nga naan sëñ Fallou Mbacke te nag bu lay vocal day mel ne wàll yu woowu ku jóge màkk ay Mamy Cobra mooy foo naan ay waay ndeysaan man de àdduna bi ndeysaan dafa jeex ma noppi barke Alaaji Fall man de ndeysaan sama famille bu jógee ci internet mel ne du moom Mamy Cobra moo garaaw man buy wax ak man comme wàll yu billahi day mel ne doomu Seydina Mohamed non Mamy Cobra nag nit ku dangereux la Mamy sa tat Mamy dangereux
xaaral ma xool ñiy seetaan live bi ñëpp ci suuf tey jii de am naa soxla man tamit baa duma fi taal dëkk bi ma ne ko ba daa duma taal réew mi ñu ne ma Adama taal na réew mi dëkk bi baa du tàkk ma xool ñiy seetaan li léegi nii Nogay bete Kiné Njaay Rose Maya Kama Sami Dia Zeynabu Waali Mina Maam Njaay Savon ngi nii man kay xamoon naa ne di nga ñëw Mina bu Maam Njaay Savon Mina bu Maam sa tëtëtët ay dëkk bi Aji Maas laay laa Waali ba jàmm la allo Dakar allo Sénégal waaw borom bàyyi léegi nag waaw Tina da yow bëgg nga ma teg audio yëpp léegi dañuy njëkkee te ñoo njëkkee ci Maam Njaay Savon wala ñu tëjee maam nan tëjee maam ñëw ci Aji Maas ndax fii aji laa ci bind fii Pendo fii maam yan ñooy pendoog aji moom laa xàmmewul aji waaw foog naa ajee nekk nii de wala dégg naa daa dem ci Sokonan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw sama kër gi waaw fii dafa mel ne aji la bii mooy aji léegi ajee nekk noonu léegi damay xool Pendo gise fu mu féete baa man baa Pendo réeru ma Pendo moo nekk nan waaye daa mel ne fii mooy Pendo. non mais kii du rus sax kii mag la woon lii waru ko sax kii mag la te ki ko takk nitu kersa la. ki ko takk barki démb Njaay la ko takk matagul sax weer. waaw Pendo ngi noonu boobooy Pendo ana maam fu ma bindoon maam kan laa ko envoyé woon ni ngay gisee ni nag ay nit laa koy envoyé pour bañ koo ñàkk de mais sama ay numéro la yoo xam ne yoratuma ko maam daa mel ne maama nekk nii Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex ba mu baal la te di saay rek baatim nag ni ko Mamy Cobra nee na xam nga yoo xam naa lu ma la wax ne Mamy Cobra nee na ginaar yi ngay rey ak sëriñ yi ngay dem ak waaw fii dafa mel ne maam la yii nii maam laa ci bindoon léegi léegi wuyu leen ma gars yi def leen ndànk rek def leen ndànk Tina Sène nag kado yi ñëw kado yi arrêté na de sama yaram mi ngi sedd de na kado yi ñëw sànq ba tey maa ngi leen koy wax waaw na kado yi di ñëw sama yaram mi ngi sedd de waaw léegi waaw baal ñu ñëw ci Aji Maas léegi suñu jógee ci Aji Maas doog a ñëw fee nan ñëw ci Aji Maas dégg naa daa dem ci Sokonan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw sama kër gi fii lañ ko daan tëddeewee waaw loolu dëgg la da nga ko koy laaj rek nga déglu nga xool yow waaw man damay bëgg a waaru lii lépp moo ma ko doon sant naan ma dem ci Aji Maas di ko laaj mel ne ku koy def ay demande Aji Maas woo naa ko fi enregistré naa ko yéen xamu leen Mamy yow de ànd moo vocal yeeg appel yaa ngi wadd sama téléphone bi barke Serigne Touba Mbacke man damay bëgg a waaru wala Aji Maas dafa juum wala lan non barke Serigne Fallou Mbacke Aji Maas bis bu ma sosalee baa mu inventé ma dama ne woon dama naan teg waaye
waaye bàyyi ma yow kii day duul kii nan la mën a nekkee sama xarit mi sekk teraanga àddina bu ne Adji Mass am fi torof gisul kenn ku dul man muy jugee ba Thiès da nga ko waroon a wax ne ko Mamy Cobra nee na ñëwam Ndakaaru ci yow lan moo ko undu lan la undu dafa xëy rek ñëw sa kër loolu nga ko waroon a laaj moo am problème ak xale bu jigéen bare gis nga lu baax sax lu baax sax doo ko def di ko yàq naa muñ Adamo naa muñ maa toll fii waaye yàlla na ma yàlla àtte ak moom ci barke Seydina Muhammad bay naa ko yàlla muy moom mi Pendo Guissé waaye Pendo Guissé moom lu mu wax ci man dul tan tarfatal ay nit lépp laay génne teg ci table bi mu leer bu dee dama koo fenal ci sama xarit wala li ñu sekk lépp bu ma ko waxoon barke Serigne Touba àddina wadd day wallaay taala waaye naa muñ rek ndax man la lépp man la naa muñ rek loolu dong la man maay aju yow xanaa xamoo da nga ko waroon a yéegal ca live ba ne ko Mamy Cobra bu ñëwee sa kër lan la fa doon def lan loolu nga ko waroon a wax lan ban problème nga am ba ma loolu nga ko waroon a wax comprendre nga li ma la wax yow loolu Adji Mass nga waroon a yéegal ci live bi avant maa yéeg bu bëggee sa live bi am vues yu bari loolu rek la ci dimbali da nga naan Adji Mass laay woo bu ko defee ñëpp yéeg léegi nag vocali Adji Mass yi moo nekk noonu nee na ma dégg ngeen ko nee na Adji Mass ba mu nekkee ci ay tolof nekk ci ay jafe-jafe ci moom la daan ñëw ci moom la nekkoon léegi lan moo tax Adji Mass di wër di yàq deram dégg ngeen vocal yi léegi dañu ñëw ci yu Mame Ndiaye Savon yooyu gën a garaaw parce que yii garaawul ndax nee na Mame Ndiaye Savon bu ko jekk woon da koy liggéey yii garaawul bu baax sax yu Adji Mass yi mais dañu ñëw ci yu Mame Ndiaye Savon yi aca Mame Ndiaye Savon anamu Adji Pendo ana Mame Ndiaye Savon kii daa mel ne Mame Ndiaye la waaw invité la léegi ñu katt nday réew mi muy wéroo de comme que kii yow kii mën na déglu maam invité la léegi ñu katt nday réew mi muy wéroo de comme que kii yow kii mën na duul kii duulkat bu dëgër fit la kii duulam yi yëpp mu taxaw en devant public les Sénégalais mais Adamo moom est-ce que xam nga ni Mame Ndiaye escroc la kii escroc bu mag la Adamo kii damaa yab mais maam moom damaa bett damaa reprise fi mu toll nii sama bopp bi day metti ndax tellement ni ma ko bëggee xoolal Choco Mame Ndiaye nee na man maa daan yónni Choco nee na nit ñee ko wax man damaa tiit nekkate moom li may ànd ak moom yëpp ni may xoolee bët boobu bëtu yaa daan yónni Choco yow bu ma dee yónni Choco xam nga bu ma dul yónni Choco xam nga damaa amul ma metti barki alxuraanu karim ba pare imbécile bi di ma taf di wax n'importe quoi caga bi de man nga xam ne damaa liggéey ba crise damaa liggéey ba farantu taluma ko lu ñaaw lu ne kii teg ko sama der bi kii du ma ko baal billaay wallaay dama ko te bu ma ko njëkkee yóbbu ci la sunu premier appel man ak Mame Ndiaye Savon ndax Mame Ndiaye yàgg nañ miinante nii rek ci TikTok mais mosuñu wax appel ci la ma njëkk a contacté appel ndax man boobu xaw naa wàññi ci moom ndax dama génn conseillé ko ci Ndaya Beauté mu ne lu tax may toog digg pénc di ko ci conseillé ma daal di reculer bàyyi ko tout tranquillement ndax man moom laa mel ndax damaa wex mais doo wane sa wex doo wane sa réew doo wane sa dara ndax xam nga man li ma def yëpp xale yi defuñu ko xale yi xeexuñu reyante wuñu defuñu dara yaa ngi dégg ñoom tey lañ rek dafa neex rek ñuy wax nii mais boo leen xoolee sax xam ne duñ ay xeexkat ñun dañoo xeex man laaj ma xale yi laaj ma ñoom jumeaux yeeg ak laay la chef laaj ma leen jamonoy Wally Seck fii saag bi sama yaram bi paaka yi ci nekk yëpp soirée Wally yi la damaa xeex ba sonn kon tey ji man dara jaaxaluma ci àddina mais kii jàpp ma dima yàllee waxuma vidéo yaa ngi fi yëpp laa yóbbu cybercriminalité ak vidéo bi mu naan waa Thiès boobu caga boobu ak bu ngaaka beneen ba lépp waaw yow xanaa gisoo appelu Mame Ndiaye bi bu ko ñëpp gisee dañ ne y a quelque chose qui louche y a quelque nit ñi di ma xas non dama am lu ma metti te lépp wax nañ dëgg de ndax man tamit dama jàpp ne maam dafa sincère comme man dafa dama jàpp ne ni mu ma bëggee noonu laa ko bëgg ni ma ko bëggee noonu la ma bëggee léegi tam moom mi ngi jàpp ci xelam sax ni waaye yow kan moo doon wax ak Soko ne ko baal maam du man yow yaa seede ma topp Soko di ko ñaan mujj gi may baab Soko mujj gi ma naan ko jox ma sa numéro yaay dinaa fa def see di baab Soko lu ne ma def ko ni ki te man kii mi ngi ma def rival goo xam ne concurrent goo xam ne man dama tiit billaay sama xol bi tàng na su ma ko waxee su ma ko waxul sëñ Bada nag moom ci digg réew mi dina ma wax fan la ma fekk may cagatu man nga xam ne liggéey jàmm yàlla laa xam ne réew mi réeré kenn mënu ma fee waxal dara damaa liggéey ba mel ne ko karaayis jamonoy 16 ans l'âge de 16 ans ba nii may amee sama 30 ans kii du ma ci boole samay wax sax yow bul ci sonn billaay bul ci sonn ndax amoo temps
loolu du man maa ko wax de loolu Sénégal gi yëpp ko wax waaw mais Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi Mame Ndiaye moo xaar xool nga kanamu Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi Mame Ndiaye boo ko fenalee doo am jàmm parce que Seydina Mohamed Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi man xam naa loolu c'est que man Adamo man la yàlla may xol boo xam ne man damay téye sama nit te bu ma la téye ba keroog ñuy téye du ma la bàyyi yow yaa may def lu tax ma bàyyi la mais kii ni ma bettee bu ma sama noon bettee woon noonu damay rendi nga xam lu tax saa yuy live xoolal live famille suy live danaan ma waa lii wala expliqué xoolal di kaf di ree xoolal soowu ngaaka blende bi li ci xew lépp waxuma ko su ma doon kuy yàq Mame Ndiaye du ma génn wax ko ne ba ma ko woowee patati patata expliqué mais lépp maa ngi boole li ma neex ak li ma naqari ndax lan suñu fans yi man sooruma suñu bopp de ñun suñu fans yi ñu bëgg man moo ma feebar parce que ndax dafa am ñoo xam ne dañu bëgg dañu ñaanal dañu nekk jigéen ndax lii nii ku ne ci xol di la takk Adamo ban góor gu am personnalité moo lay gis ngay détail mu lay takk ay maaci bi ngay am ay doomaraam yoo xam ne loolu liggéey ñu lekkal la ko Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex ba mu baal la te di saay rek baatim nag ni ko Mamy Cobra nee na xam nga yow xam naa lu ma la wax ne ko Mamy Cobra nee na ginaar yi ngay rey ak sëriñ yi ngay dem ak sangat yi ngay def ak yëpp mi ngi koy yëg sëriñ bi lay sangat ak nee na ne ko xamal ko ni Mamy Cobra nee na sa dossier A ba Z la yor xoolal ki ma nettali affaire yi nee na moom bu mu gëjee wéew sëñ Bada ci la ko sëñ Bada baax mu jóge sëñ Bada di ko def ay yëf nee na tu boobu la ko baax nee na moom fi mu toll nii heure bu la neexee mën naa koo yëngal mënu ma la ko entraîner mënu ma audio yëpp laa lay yónnee audio yaa ngi nii tege nee na moom xam mooy de bëri rek nee na bu Bada bàyyi waatu bu la laay fële su ma la gën a so nee na mu yónnee war ma audio yëpp yi Bada daan waxtaanee ak moom ak yi naan ko nii dañoo sonal Mame Ndiaye moo tax Mame Ndiaye sama téléphone bay fees lu ma vocal mu tëmb ci man Mame Ndiaye fi mu toll nii day jaay may ba daa ko wax ci laa mi ñu boppam waajee ma ko wax fi mu toll su ma demee supercriminalité damay woo waaji passe leen ko direct waaji nee na incha allah yow pare rek boo demee supercriminalité wootee mën nga joxe sama numéro su la neexee mën na ko amul benn problème jëlal fii yaakaar naa fii lay waxee Mame Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey déglu leen sama téléphone bay fees lu ma vocal mu tëmb ci mbalit mi yow kii vrai doomaraam la mais man kii métti ma de xam nga kan moo ma métti man maam moo ma métti ndax Adamo ni ma bëggee maam ak ni ma téewee maam jël ma ndekete noonam la ma def man loolu moo ma décevoir maam ñëw sama programme yi te xaalisam jox ma ndawtal ma yaa ngi dégg may ñaan yàlla ma am programme man tamit man ndawtal ko affaire yi daf maa touché daf maa métti ba Seydina Mohamed moom Adamo ku mel ni Mame Ndiaye mosuma ko gis man kii moom waxumay waxam ndax kii moom suba à tout moment loo dégg ci maag moom la xanaa mu daw man kay xanaa xamoo kii bu yàlla daf ma bëgg rek mais bu ma jékki woon dëgg damay rey. dégg nga. wallaay taal. dégg ngeen loolu maanaam Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra da ko yàgg a jéem a tiim comme reykatu nit moo tax Eva génn àdduna mu ne moo rey Eva fii kenn waxu fi moo rey dañ ne korte lañ ko sànni mais moom day insister pour ñu ne Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra moo rey Mame Ndiaye Savon léegi nag nee na Mame Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey déglu leen bu baax nee na bu ko jekk woon da koy rey. xanaa xamoo kii bu yàlla daf ma bëgg rek mais bu ma jékki woon dëgg damay rey wallaay taalaay ndax dama kaa jox sama xol ba pare ma dama doon dof ci géemam ndax da daan waat ci allah ji fàllu di waat may gis muy pët ma ne yii kii nitu dëgg la léegi dama pët bi du dara kii du gat nit ñee ma topp rek mais kon waxu sëñ ba da yëpp laay génne ndax sama càmmiñ bi wax na ma ko nee na ma heure boo bëggee ma yónnee la audio yi ba sëñ Bada mooy wax may dégg sëñ Bada naan waa ñii de xam nga waaye ma jeeg du perte ji moom sëñ Bada xam na ne al neex ni sax man duma moroomu maam mais ndax wax na ko ci audio yooyu yow waa Italie ñu jàpp ma yow Adamo di ma yedd di ma yaale sama yaram bi daw di ma xas naan ma waa Mame Ndiaye Savon yow yaa ko bëgg de waaye nawloowu la sax ndax dafa jàpp ne yow da ngaa ñàkk sama xarit bi ne leen kii de R+3 bi muy tabax Thiès te bis bu paree dëkk bi daanu sama xarit bi ne leen kii yoru démb la yor kii papa na suuf si ne lay liggéeyee yaayam baax xale bi baax bi bëgg a dee ñu ci lañ sama xarit bi commencé génne samay photo ak samay vidéo yu yàgg non sama xol bi dagg mooy sama fans yi nekk foofu noonu xam nga ñoom dañuy toog foofu di lakk jël sama xarit bi wan ne sama vidéo yi ndeysaan mais keneen ki moom minante nañ bu baax mooy ko góor ki minante nañ bu baax ndax danoo yàgg ndax sama kenn koo xam ne dafa ma nëbboon sama benn koo xam ne damaa nëbboon mais man moom dama ragal affaire relation amul ndax man sama xol baaxut damaa amee rab xaritam nag benn bakkan ñoo ay samay gaañ lañ moo toog nag yedd ma nag dama sëñ Bada lii sañ expliqué ndax boobu dafa gis Bada di ma saaga ba ci beneen gel bu tudd kii nu mu tuddati xaar ma xool tur bi xoolal gel bi beneen gel bi Amisa ndeysaan Amisa di ma conseillé kooku benn Gambien la nee na ma bu fekkee Mamy Cobra Mame Ndiaye bëgg na la yàlla naa dee
mun ma Mame Ndiaye damay dégganteeg moom chaque jour fii sama gaam yi moom moo koy jaay diw yaa ngi dégg ba coow li amee moom amee saa moom de nee na moom ne ko yow Mamy Cobra pourquoi ma lay de mun ko yow doo ma bàyyil kii nga xam ne dafa faux li ñuy wax gëmuñu ci dara nee na Mame Ndiaye moo ko wax loolu mais xam nga ñooñu daanu ma leen déglu ndax moo lu tax dama naan ay seytaane lañ dañ maa bëgg a jaxase moo tax tey dama rus sama gàcce tey jii non barki Serigne Touba Mbacke xale bi ni ma bettee non sëñ Fall Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex. non bi tegoon naa ko léegi audio yi rek la wax ci Mame Ndiaye audio yi li wax ci Mame Ndiaye audio yii ma teg fii nii léegi amul yeneen lii la fi wax jeex na ñun ñëpp ñu déggandoo ko léegi ñu ñëw ci Pendo Guissé Pendo Guissé